أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndorkeel ci weeru tedd wi weeru koor gi di jiital ci nuyoo bi ak ndorkeel yi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa li nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikhul Khadim gi yépp di kilifa mboolem murid yépp di ko ñaanal suñu borom mu dolli ko sàmm suñu borom dolli ko aw fanam bu baax a baax a baax mu ànd ko rakkam yépp ak taalibe yépp. ginnaaw loolu ci ndigalolu Cheikh Ahmadul Mbàkke ibnu Serigne Chouaïbou mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Chouaïbou ak mbooleem njabootu Serigne Chouaïbou gi yépp daayira Qurratul Ayn di sëti Cheikh Chouaïbou Mbàkke radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi liñ leen xamee ci ay yëngatu ci xam-xam ci mboolem weer yi nga xam ne dañ ciy faral di def ay yëngu-yëngu ci wàllu xam-xam ak i activité daayira bi ñu ngi koy taxawee di ko def ci anam ba gën a amee solo ci barab bu tedd bii nga xam ne barab la boo xam ne ci barab bi Seexul Xaddim yi la bokk barab bi cosaan yi doomam ju baax ji nekkoon fi di ko liggéeyal Serigne Chouaïbou Mbacké yàlla nañ ko yàlla dolli fayal te taasuñ ci barkeem. daayira boobu ci weeru tedd wii di weeru koor ñoom it dañ koy dundal rawatina ci àjjuma yi nga xam ne dañ koy dàkk di ci def ay waxtaan yu am solo. tey jii di ñetteelu àjjuma ci weeru koor ñëwaat nañ ci jataay bu am solo jataayu tey bii nag ñu duppe ko kenn ci njabootu Cheikhul Khadim waaye kenn it ci njabootu Cheikh Ibra Faati di boroom xam-xam di jàngalekat di góor yàlla ju gu mag muy Cheikh Hamsatu Mbàkke ibnu Maam Cerno Ibra Faati yàlla na yàlla dool leen ngërëm ca taas ñu seen barke. jataayu tey bii ñu ngi ko duppee njabootuk Sëriñ Hamsatu Mbàkke mu Cheikh Ibra Faati njaboot gi yépp yi teew nañ manees naa wax ne buñ tuddee Serigne Cheikhouna Mbàkke mii nga xam ne moom it kenn la ci kër gi nekk ci bopp njaboot gi ànd ak ñoom ñëpp ak li muy xat-xat te xam nañ ne weer wi it Daarul Muxti Al Wafa day def ay jataay yu mel nii te Serigne Cheikhouna mii it bokk ci ña nga xam ne ñooy taxaw waxtaan yooyu ak jataay yooyu waaye teewul bàyyi na lépp rek ànd ak njaboot gi yépp ñu ñëw ci ëttub Serigne Chouaïbou bii nii ci bis bi nga xam ne ñoom lañ leen duppee ca jubluwaay bi doonul lu dul rek jokk ak mbokk jubluwaay bi loolu rek la muy jokk ak mbokk ak jokk kóllëre goo xam ne amoon na démb ci diggante Serigne Hamsatu ak njabootuk Serigne Chouaïbou wala njabootu Cheikhul Khadim gi yépp loolu la sëti Serigne Chouaïbou yi ñëw di ko yeesalaat manees naa wax ne buñ ci tuddee Serigne Abo Madiana mi toog ibnu Cheikh Mouhamadul Habib mel na ne tudd nañ njabootu Serigne Chouaïbou gi yépp kon sëñ Abo mi ngi leen di dalal sëñ Abo mi ngi dalal njabootu Serigne Hamsa gi yépp mi ngi dalal sëñ Cheikhouna ak mbooleem njabootu sëñ Hamsa gi taalibe yi ak soppe yi ak ñi bàyyi ko Daarul Muxti yi ngi bàyyi ko ci dëkk bi yépp ñu ngi leen di dalal ci làmmiñu Serigne Abo Madiana Mbàkke mi toog. ginnaaw loolu jataay bi jataayu xam-xam la ndax ëtt bii manees naa wax ne mboolem masaayil yi nga xam ne daa jëm ci ibaadaat waxtaane nañ ko fi mboolem masaayil yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu muamalaat moom it waxtaane nañ ko fi loolu tax waxtu wu ne rek ci xër guñ xër ci nit ñi ñuy tàbbi ci ay njuumte ak ci doxalin woo xam ne nii day wuuteeg doxalinu Seexul Xaddim am njàngaleem
moo tax léeg-léeg ñu indi ay thèmes yoo xam ne yu actualité lay doon yuñ ci mën a jàng di ci indi it ay taalibe yoo xam ne nii ñu ràññee lañ ci seenu doxin ak seenu melo ñu indi leen fi ñu waxtaan ci. moo tax tey jii nii ñu indi fi jëmm ju baax jii nii nga xam ne gëstukat la borom xam-xam la yaakaar naa ñu bari ci ñun ñi nga xam ne ñu ngi topp information yi moo xam ci anam bu ñu ko mën di toppee ay yëngu-yëngoom mën nañ ne at yii yëpp ñu ngi ko ciy gis mu nekk di liggéeyal umma bi liggéey boo xam ne yàlla rek a tax ak yonent bi ak sëriñ bi muy sëñ Aboubacar Mbuub mii toog ci sama loxo ndeyjoor. sëñ Babacar Mbuub yaakaar naa ñu baree bari yi dégg nañu turam ci ay liggéey ak i xeex yoo xam ne nii mi ngi koy xeexal askan wi yoo xam ne jëmul ci boppam waaye ci askan wi la jëm te boo dee xool yooyu yëpp nag yëngu-yëngoom yooyu ak xeex yooyu amu ci benn boo xam ne nii mi ngi koy defee lu dul ci njàngaleem lislaam ci njàngaleem Seexul Xadiim ci yëngu-yëngu yoo xam ne xidma la ko jàpp ndax xidma mooy liggéey boo xam ne da nga koy def ci soxlawoo ci bil muqaabil soxlawoo ci ku la ci fay doomu aadama ju la ci fay jëmmi yàlla rek a tax nga di ko def yaakaar naa kon ñun ñëpp buñ tuddeew turam rek xàmmee nañ ko ci ëtt yi xam-xam yi ci débat yi ci télé yi ci site internet yi ci rajo yi ci journaux yi waaye ci ëtt yoon wi xàmmee nañ ko ci ñun ñëpp muy sëñ Babacar Mbuub mii yaakaar naa bu ñu waxee kuréelu ànd sàmm jikko yi nga xam ne lu baree bari ci ay maanaam ci ay xew-xew yoo xam ne naroon naa xew ci réew mi seeni taxawaay tax ba mënees naa wax nguur wala état delluwaate ginnaaw wala mu càmbaraat loolu lu am solo la moom mii ci ñi sos kuréel yooyu ci la bokk mënees naa wax ni sax moom mii moom moo ci gën a fés ci taxawaayam ànd ko ki boroomi xam-xam ak i gëstukat kon jàngalekat la gëstukat la ab taalibe la it boo xam ne bu waxee rek da ngay daal di xam ne fii la dëkk Touba gii la dëkk da ngay daal di xam ne taalibe Sëñ Touba la am njàngam it manees naa wax ne njàngam ci wàllu diine tàmbale ko ci alquran njàngum xam-xam njàngum tubaab ak la ci aju lépp ba ca université ba diplôme yi gën a kawe yooyu yëpp manees naa wax ne diggante Touba gi ak Ndakaaru yëpp ci réew mi la ko def bu waxee rek nga xam ne boroom xam-xam la moom moo ñu war a waxtaanal waxtaan woo xam ne thème bu yaatu lay doon boo xam ne képp ku di sénégalais rek wala rek nga bëgg lu baax mën nga cee jariñu ndax thème bu actualité la muy waxtaan ci lu jëm ci wàllu l'islam ak politique daanaka ñaari ko wax politique rek mu faax si noppam li ko waral mooy melo wañ ko melal ak jàngale gañ ko jàngale te bokkut ak loolu te xamuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñëwee Madinatu Munawwara bokkoon na ci li gënoon a fës ci liggéeyam muy politique la def ak xeet yañ fa fekkoon politique la def ba amal fa loo xam ne nii xel maanaam romb na xel kon sëñ Babacar bu ñëwee ba jàngale lan mooy politique danañ xam ne politique daal nekkul lu dul rek am njàngale moo xam ne nii mu fi amoon la luñ ko ñaawal ak luñ ko taqal teewul moom lu baax lay doon yaakaar naa dana leeral ci tomb bu njëkk bi l'islam leeral politique waaye dana leeral taarix bi nga xam ne moo am ci politique ak l'islam dana ci indi lu yaatoo yaatu ndax moom mii nii mu nekkee boroom xam-xam noonu la nekkee it mu arrix mooy koo xam ne dafa màcc ci lu jëm ci wàllu taarix wàllu jaar-jaar kon mbokk yi ñun ñëpp ñu ànd teewlu ko bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiqa illa billah hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin seydina wa mawlana muhammadin il makin
wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a jot ci nuyoo yi te mooy nuyoob lislaam di leen ziyaara ci weer wi di leen balu xaq di bale xaq itam. nuyoo bi ak ziyaar yi nag ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla borom bi dolli ko dëgëral ba mu mën a yeggale ay naalam ak yi mébétam te ñu ànd ko te mu ànd ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak umatu islam bi yépp. di teg ci nuyoo bi kilifa penc mi itam sëñ Cheikh Say di ko ñaanal yàlla it borom bi dolli ko dëgëral bàyyi ko ci kanamu njaboot gi kenn bañ a manqué. di nuyu tamit waa daayira sëti sëñ Soy bi teg nuyoo bi ci loxo suñu xarit suñu soppe suñu wëllëre suñu sëriñ sëñ Abo mu jot li ñu ko bokk yépp. di nuyu gan yi nga xam ni daje nañ fi ñu bàyyi ko Daaru Muxti waa kër sëñ Amsatu moom maam Ceerno Ibra Faati te kenn koo xam ni benn lañu muy sëñ Habib Gaye maa ngi ko gis ci mbooloo mi maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar di nuyu tamit suñu soppe suñu wóllëre sëñ Jili Sànqe moom mi nga xam ni moom moo saytu liggéeyu ànd sàmm jikko yi fii ci département bu Mbacké. sama soppe bi maa ngi koy tooñ léegi ni ko gaa ñi sant si la moom xam naa ni koor gi moom xaw ma nuñ ciy def rek ndax bari na ci ñoo xam ni ba léegi daal boo waxee ñoon la weer yi daal ñun daa mel ni gis amaguñ lu leer. waaw waaye muñ leen rek li des bareetul. ñoo ngi am mbégte bu baax ci kàddu yu sell yi nga xam ni moom la jiital ci waxtaan wi. sëñ Abo ñoo ngi am mbégte bu baax ci thématique bu am solo bii nga xam ni tànn nañ ko. yaakaar naa ci benn semaine gaawu bi ñu génn ba tey jii muy juróom-ñaari fan tey mooy ñetteelu yoon may waxtaan ci même thème bi. loolu dafay wane rek ni sénégalais yi mel na ni am na lu nu yëgandoo walla boog jàpp nañ ni lu am njariñ la ngir nit ñi di ci gën di def ay jotaay ngir gën cee yokk ak leeral ngir njariñ la nga xam ni war na caa bàyyi ko ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo. thème bi nag yaatu na yaatu goo xam ni mënees na cee waxtaan yaakaar naa ni ay yoon te waxtu wu ci nekk prisme bi nga xam ni moom ngay am walla angle bi nga xam ni moom ngay jëlee thème bi mën nga ko soppi dem waxewaat ca feneen. waaye tey dañuy fas yéene waxtaan wi ñu tënk ko ci ñetti poñ ñetti tomb. benn bu njëkk bi mooy jéem a taxaw ci waat yi nga xam ni moom moo tënk mawduu bi muy islaam muy politique walla siyaasa. bu loolu jàllee itam danañ dikk ci beneen poñ mooy def rapport bi nga xam ni islaam ak politique am nañ ko ci wàllu taarix ak évolution yi nga xam ni am nañ ci ba sunu jonni tey ji. bu ñetteel bi nag poñ bi mooy
ginnaaw jëmmi politique foo ko waxee ci nit ñi la jëm wala ci mbiri nit ñi ci poñ bu njëkk bi dana leer. diine yi tamit l'islam yi tamit ci nit ñi dong la jëm muy civilisation dund ak dundin woo xam ni ci nit ñi la jëm. jëmmi nit moomu mbiram yooyu nga xam ni moom la ñaar yooyu daje yépp ñu jël ci nag ay cas pratique yoo xam ni suñu ko waxtaanee danañ ci gën a gis danañ ci gës a xamee it ni ndekete politique lu am solo la loo xam ni waree su ko gannaawal waree su ko bàyyi gannaaw ndax dafay mel ni rek koo xam ni da nga jóg di dem ca toolub xare ba waaye yóbbaale sa waajtaay yépp sa ngànnaay ak say fas ak lépp dem ba ca toolub xare ba noon ba nga jàmmaar loolu nga yëkkati sa ngànnaay ak lépp jox ko kooko yaakaar naa ni ngir nga amati fa ndam dootul gaaw te loolu yi danañ ci joxe ay cas yu pratique surtout nag jeexale suñuy kàddu ci jëmmi politique moomu nga xam ni baat la bopp science sociale boobu dañ koy tuddee politique waaye tamit jëmmi ki koy def acteur bi it politique lañ koy tuddee ñu ni un politique boobu wala ñenn ñi di wax politicien politique boobu yi tamit gis na ni ay pàcc ay xaaj am na ci biir dox gi ñu koy dox te doon ay jullit loola it yaakaar naa ni am na tax jàngat yu ñu ci war a def ngir surtout ñun ñëpp kenn ku ci dem ba ci taxawit ak engagement dafa am waxtu wu ci nekk loo xam ne si moo la war di conditionné moo la war di orienté waaye waroo rek dem ci benn cadre boo xam ne xamoo si fos ko nose lu ko tax a jóg lu jubluwaay ya arkaan ya lan la nga daat ni ci sa mbax ba loola mën laa xañ la nga amoon a kus néew te loola mën naa dox sa digganteeg sa borom waliyaasu billaahi ëllëg loolu yaakaar naa foofu la ñuy daanelee jeexalee waxtaan bi incha allah poñ bu njëkk bi muy leeral jëmmi politique ak l'islam bu du njëkkee ci l'islam moom duñu ci sori muy civilisation dund ak dundin woo xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko tànnal ko jaam yi nga xam ni nongu nañu muy seen borom nongu nañu muy seen kilifa ngir seen tey mën a jag seen ëllëg mën a jag te loolu yi tamit mu jaarale woon ko ci mbooleem ndawam yi nga xam ni ñoom la yónni woon tàmbalee ca yonent yooyu njëkk ya ba ci ki nga xam ni moo ci mujj muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam loola moom mooy civilisation boobu nga xam ni moom la yàlla gërëm nga xam ni bàyyiwul dara ci jëmmi doomu aadama mi nga xam ni moom moo wuutu yàlla ci kaw suuf si bàyyiwul dara nga xam ni dafay saytu ba laata nit ki di ñëw ca la ko jiitu bi mu dikkee àdduna ba ci ginnaawam leen lu ci nekk lislaam amul dara lu mu bàyyi kon nag loola dañuy gis ni diine joo xam ni diine ju mat la nga xam ni ci wàllu social ci wàllu philosophie ci wàllu économie maanaam koom-koom ci wàllu politique bi ñuy waxtaane ci wàllu science ci wàllu fànn boo mën a jël boo xam ne yitteel na doomu aadama rek l'islam am na ca gisiin am na ca tëralin am na ca junj ak doxalin boo xam ne it am na ko loolu it du lu am solo loo xam ni kon borom bi moo ñu ko baaxee nga xam ni ki ci nekkagul xëñ na mënees na koo boyal waaye ki nga xam ni nekk ni ci biir nag moom boyali su ko wëtalee su ko dees koo tënk jatan ko baat yi nag yu ma àbb sa ñab laat la noonu la ko waxee woon dees koo tënk jatan ko dëgg la naam laa ikraaha fi diin nit ki moom deesu ko ga forcé ko ni ko ci da ngay gëm waaye su xisee dugg ci biir nag moom moo nangu ci sóobu te bu ñu fàttalikoo ni mbooleem ñi nga xam ne ñoom la yàlla tegoon suñu kanam mu yonent yu jiitu ye lenn ndigal li nu jotoon wala bokk na ci ndigal li ñu jotoon mooy li leen yàlla wax mooy wa umirna li nuslima li rabbil alamin kon nag loolu mën nees naa tënk ci lislaam ni loolu la bu ñuy wax nag ci politique mënees na cee joxe ñeenti définition ñeent xam naa bu ñu ko dégloontee danañu gis dëgg-dëgg ni mu doonee lu gànjaru lu am solo loo xam ni ndekete amul ku ci mucc ñépp a koy def waaye xëy na ku ne ak na mu koy defee ba ca am solo nag nga xam ni moom ñépp dañ koo maase bokk malheureusement am ay pexe yu ca am ba ñi nga xam ne ñoom lañ gën a yaakaar ci ñoom ci mbaax ak njub dëgg ak dëggu
ak nekkal nit ñi di ci jaamu yàlla it ñu fexe ba seexlu loo leen ko ba ñoom it ñu daal di cay raxas seen loxo. bu dee politique dañuy wax mënees na ko misaal ci civilité maanaam bu fekkente ni dañ koy méngale ak li ñuy wax politikos maanaam mooy lépp loo xam ni dafa lëng walla mu jàppante ak wàllu nos ak nose maanaam muy organisation walla bokk li ñuy wax saytul sa bopp li ñuy wax autogestion saytul sa bopp ci lan am pénc nga xam ne mennum pénc mii rek bu ne péncum Sëñ Suhaybu saytu bu fekkee ñoo ngi koy saytu rek nga xam ne du anarchie lu neex waaye def fi lu neex waaye wax fi loolu rek politique la mu ne autogestion saytu gi mbooloo mi nekk fi barab di saytul seen bopp loolu mooy politique walla baat boobu mooy dëppoo ak li grec yi bu dee ci pénc ñoom li ñuy wax police bu fekkente ni xëy na latin yi di wax civitas loola walla bokk saytu gu ñuy saytu appareil bi nga xam ni moom la mbooloo mi tëralal seen bopp ñu koy wax état saytu googu nga koy saytu it loolu politique la tudd walla it jëmmal gu ñuy jëmmal pouvoir jëmmal gu ñu koy jëmmal di ko doxal loolu yi tamit politique la bu fekkente ni ci société boo xam ne nose na organisé nañ ko loolu moom mooy définition bi nga xam ni moom moo ci jiitu beneen bi ci des bu fekkee ni cadre bu gën a général la politique ci aw xeet walla askan walla ci ab société walla ci benn pàcc ci ab société benn groupe social ci sensu politeia mooy dafay dëppoo ak li ñuy wax constitution li ñuy wax discours constitution boo xam ni dees koo bind te ña ko bind muy constituants yi ña ko bind muy li ñuy tuddee les pères fondateurs nga xam ne loolu mooy li ñuy wax contrat social nga xam ni tey bu ñu dajee ci biir néegub yàlla bii rek dañoo war a xam ni am na lu tax ñu daje fi loola nga xam ni kenn ku ci nekk da koy bàyyi xel ku ci nekk cër ba nga ci amit loola bu ñu ko mënee définir ñu définir ko ba ku ci ne xam fan nga war a tàmbalee ak fan nga war a yem donc contrat social boobu kon constitution boobu nga xam ni des koy bind yi tamit muy définir jëmmi structure ak fonctionnement jëmmi mbir mi nga xam ni moo nu boole lan la ak naka lay doxe yan sañ-sañ lay am sañ-sañ yooyu naka lees koy organiser loolu yi tamit ci wàllu méthode ci wàllu théorie ak ci wàllu pratique lii tamit politique la tudd xam nga ne kon loolu sunu daayira yi sax ndekete kon au sens large du terme liñ ciy def sax politique la ndekete la ñuy def ca marché ba politique la ñuy def feneen ak feneen aussi politique la bu dee ci deuxième explication bi beneen bi ci des tamit politique bu fekkente ni dafa jëm ci wàllu jëf ay jëf yoo xam ni mbooloo dañoo daje te nit ñi bokkuñu lu ñu xam bokkuñu ay jaar-jaar bokkuñu sax léeg-léeg ay ngëm-ngëm bokkuñu it nu ñuy dégg ak yi dégg nag ak yi gisiin ñu ni kon dafa am benn équilibre boo xam ni faw mu am bala ak ëppal di am bala ñenn ñi di mam yi tamit di dal ci ñenn ñi xam faw ñu équilibré loolu yi tamit ñu ni politique boobu jëf yi nga xam ni dafay am ci équilibre ak ci soqaliku goo xam ni mbooloo moomu danañ ko soqaliku ci seen biir ak yokk gu ñuy yokk ak ya ca aju ci biir ak ci biti mu jëm ci société ci seeni rapport yi nga xam ni am nañ ko ci seen biir di ko jëflante moo xam ci wàllu social la moo xam ci geneen anam la waaye tamit jëflante gi ñuy jëflante ak ñu bokkul ak ñoom ci misaal tey jëflante gi ñuy jëflante ak waa Mali wala waa États-Unis wala waa France loolu tamit politique la moom politique la tudd kon daal dañuy wax ni ci poñ bii rek lépp loo xam ni aju na ci mbirum mbooloo mi wala mbooloo yi rek luy seen mbir rek loolu politique la bu fekkente ni nag ci nongo goo xam ni wala li ñuy wax dans une acceptation restrictive maanaam nongo goo xam ni dañ si koo gën a xatal gën koo tënk politique wala ci sensu politique wala xarañte gi ñuy def ci politique xarañte maanaam nees koy defee loolu la ñu tuddee l'art politique
xarañte googu nga xam ni des koy def mi ngi dellu ci jëf ak jëmmal ak doxal gu ñuy doxal pouvoir ay sañ-sañ doxal gi siy doxal sañ-sañ ak pouvoir yooyu loolu ci boppam politique la tudd ak sax jëmmi xëccoo gi nga xam ne dana am ci diggante ñi ñuy tuddee ay acteurs politiques wala ñi ñuy tuddee ay politique maanaam nit ñi nga xam ni sos nañ seeni parti doon aw jigéen wala ñu doon aw góor daan ne ñoom dañoo bëgg a am pouvoir dañoo bëgg a am kattan dañoo bëgg a am doole joo xam ne askan wi ñoo leen koy jox ngir nu doxale leen seen biir xëccoo gën yi xëccoo ci seeni biir yi tamit loolu yi tamit politique lañ ko tudde saytu gi ñuy saytu yi tamit mbir moomu bari na ñuy wax naan la landerneau politique ñenn ñi di wax ne l'arène politique ñenn ñi sax di wax ni scène politique muy baat yoo xam ni sax warees na koo interroger ndax xam nga bu ne landerneau mooy puqus bu ndaw boo xam ni dañuy tànn ñi ciy dugg landerneau lu nu xatal la ak puqus bu ndaw la loo xam ne du ñëpp a ciy dugg li tax ñu xatal ko nag fi mu ne mat naa laaj beneen bi ci des si tamit mais bu nee scène politique scène mooy fu ñuy defee yëfi fu ñuy fowe scène politique maanaam scène théâtrale wala yu demee noonu scène boobu nga xam ni noonu lañ ko jàppee nii ñàkk gu ñàkk a jox gëdd tax na ñu mel ni lu koy woyefal ni kañ ñun ko troupe daaray Kocc la ñu yor wala soleil levant bu Thiès maanaam dañuy théâtre rek léegi ñu ni la scène politique wala sax ñu ne l'arène politique maanaam fu nu dajale di bër lambi golo la ku jóg daanu golo xawma nan am na lu ñu cey teg ñu ni tamit ñu tudde ko arène politique nga xam ne yooyu yëpp bu ngeen bu nu bàyyee xel définition yi nga xam ne yëpp jox naa ko ci ñeenteel bi ma toll yëpp da nga gis ni politique ëpp na loolu gën naa am solo loolu ci ay arène ak i scène waaye lu am solo ndax dafa jëm ci mbiri nit ñi ak lu koy yitte ba ci seen ëllëg ak seen dunduk tey jii ba ci luy laal seenug jaamu yàlla sax mbirum politique dafay laale ak ñoom te loolu bu ñu ñëw léegi ci sens joxe ay misaal yu pratique danañ ko gën a gis danañ ko gën a xam itam loolu politique la ma teg ci nag beneen définition boo xam ni lii de manière consensuelle adduna bi yëpp noonu la ñuy définir politique en tout cas ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jëlee ñoo roote ci teenub Occident nii lañ koy définir ma teg ci nag beneen boo xam ni bu mujj la mooy politique moom daanaka mënees na koo gis bu dee ci sens pratique bi waxuma théoriquement mais pratiquement ni ñu koy jëfee mooy ay fo rek am po maanaam ay nit ñoo xam ne dañuy fo ci naxante nekk marché bu tudd muusante maanaam di naxante ak nit ñi donc ba ci ñoom ñiy politique ak ñi nga xam ni it ñoom lañ di woo ngir ñu jox leen fi mu nekk nii seen kaddu seen alal ngir ñu saytul leen seen mbir dana ci baax ma joxe ci benn misaal boo xam ne dana leeral li may wax nii ndax li ñuy waxtaanee lu sérieux la tey politique su ma jugoon ni man damay sos parti politique wala boog ñi fi sos parti politique d'abord ñoom jàpp nañ ni loolu investissement la kat naa dem wuti alal fii kii lebal ma fii kii aal ma fii kaay jàppale ma fii nangam ñu dajale ma ne xaaral de léegi man Touba xam naa fa diw sàngam man kat damay sos ab parti léegi mu ni ma waaw mën naa laa jàppale de waaye léegi kon fexeel yónnee dara xam nga fi mu ne kon yow dafa am lu ñu la tàmbali di teg sa kaw loo xam ni li ngay njëkk a def mooy ni man kat bëgg na maa leen a liggéeyal seenu mbindaan laa bëgg a doon jaaree ko ci fii ñi lii ñuy wax politique languk politique yi bëgg leen a liggéeyal ci seen i mbir la yoo xam ne yitteel na leen waaye nag ginnaaw maa ngi jóg di tàmbali nee nañ ma léegi faw ngir ñu jàppale ma it man maa war a fexe ba financer loolu lépp itam kon li may def mooy naa àbb fii leb fii su ko defee kuréel yi nga xam ni mooy kuréel yi gaa yooyu kenn dul tudd wala ku leen di tudd ndànk nga leen di tudd it ma dem ñu lebal ma ay milliards su ko defee ñoom it bu ñu may joxe milliards da naan ma boo jotee réew mi léegi dañuy signer ay contrat ay accord lépp lu fay mbell te baax ca suuf sa ñun ñoo ci am fi mu nekk nii priorité ñun lañ koy jox ma ni d'accord xam nga loolu askan wi yëguñu ko su ko defee ndax dafay bokk ci bu may agsi sax di teew li may indi ci otoog yooyu yëpp nit ñi dañ koy xool fi mu nekk nii kon loolu investissement la damay leeral rek rapport bi li tax mu faussé nga xam ni ñëpp a ci am responsabilité su ko defee kooka daal di dem wax ak ñooñe ne ko léegi kon pétrole bi ñun danañ ci am temps gaz bi danañ ci am temps su ko defee seen or ba nekk fee it ñun ñooy am exclusivité bi ma ne d'accord la léegi nañu fexe ba rek yëkkati fanweeri milliards moom jox ma wàcc ay 8 su ko defee danaa mën a yónnee ci 46 départements yi fenn fu ci ne lu mu bon 500 millions mën na faa dem
su ko defee commune ba bu dikkee fu ci ne ñu yëkkati xaalis ja tasaare ko ci biir communes yi seq département bi ak région bi ñoom it ku ci ne sa wàll mën a jot nga mën a def say tee débat woo nit ñi organiser ay meeting. su ko defee loola dañuy fàtte ni investissement la nga xam ni koo ci dem am na kenn ci acteur politique yi dafa am fu mu demoon ci campagne yaakaar na 2012 yi la ku bokk na ci ñi nga xam ni ñoo gën a xarañ ci doomi Sénégal te bokk na ci ñi nga xam ne bu nu yoroon réew mi mën nañ koo jëlee ci fii mu nekk yóbbu ko fu sore sore muy Ibrahima Fall waaye bi mu ñëwee wax ak ñooñu ba pare ñooñu dañ ne ko léegi lan nga fiy bàyyi xam nga kon rapport bi dafa faussé léegi loolu moo waral nit ki avant muy dem ci nit ñi moom dana fexe ba fàggandikoo yóbbal boo xam ni bu demee dana ko mën a teg ci seen loxo waaye loolu mayu leen ko investissement la boo xam ni seen alal jañ waroon am kenn ku ci nekk bis bu ñu yoree yëf yi war koo saytu la nga waroon a am loola lay jëlaat moom lenn li mu def ci gafagaam li ci des fekk na bor la daf ko war a fayaat ba noppi loolu kon gis nga rapport bi ni muy faussé ci ni ñu koy xoolee ba tax na li tax ma taxaw ci poñ bii rek mooy nit ñi dañoo war a seetaat ni ñuy deflante ci loolu nit su fekkente ni da nga ni ko man damaa yor sama kër ndax am réew kër gu mag la rek ñun kat dañoo bëgg liñ fiy fóot daa bari dañoo bëgg kon ku ñuy fóotal nit ñi mën a fóot ñëw taxaw daal ni man kat damaa bëgg ngeen jël ma fóot waaye xaaral ma neexal leen ngir ngeen jël ma loolu war ngaa xam ne rapport bi am na lu ne ci suuf lu mu la waxul même boo xamul dara ci science politique war ngaa xam ni am na lu ci neet lu mu la waxul bàyyil ma neexal la te nga jël ma doon sa mbindaan xaaral ma jox la dara ngir nga jël ma sa mbindaan war ngaa xam ni mbindaan ma am na lu ma ci nekkal loolu moom mooy dëgg-dëgg bokk na ci li nga xam ni faussé na yëf yi te jafe-jafe la te nit ñi dañ ko war a xam ñun dañoo jàppe ay sàmb surum gay soo xam ni xamuñu dara benn waay mas na ma ko wax ni ma man vraiment j'ai été séduit ma ne ko ci lan mu ni ma man dama laa gis nga sol laafa mu ñuul sol takku maxtuma ma ne xoolal con bii di waxati parce que dafa am nu ñuy gisee nu ñu jàppee ñii di waxati rek ay waxi dof rek lañ fiy wax nee na mais finalement may zappé affaire bi doxul ma am lu ma dégg ci la wax ma ne ah daa mel li muy wax intéressant na de nee na ma déglu ba pare mu it sama numéro woo ma balu ma àq ni ma man vraiment jàpp ma woon ni am ngeen xam-xam yi pour lan parce que soloo naa rek sol naa laa fa mu ñuul kii rek ñu ni ma amuma xam-xam boobu c'est-à-dire loolu jafe-jafe la loolu problème la di xaw ma nu ñu koy waxee la bi na fait pas le moine du noonu la ñuy wax la bi na fait pas le moine nit ki dee su ko jugé ci mbubb mu mu sol rek wala mbaxana mu mu sol loolu gàtt na ci trop loolu nag foofu état d'esprit sénégalais yi toll na tax na le landerneau politique wala boog géopolitique bi ñu forcé ko ba nga xamante ni ñoom ci lu mel ni la ñuy am investissement la su ko defee investissement bi nit ñi kenn ku ci nekk en amont ñu am lu la ca musal te ñay musit du ñu bari bis buy jotee ca yëf yi nag su ko defee xëy na dina am benn système bu mu mën a maintenir pour loolu di mën a dox waaye la ca nit ña war a mën a jariñoo moom duñ ko jariñoo loolu moom mooy xëy na définition yi nga xam ne moom moo jëm ci mbir moom su ko defee ñaareelu poñ bi ñu jëm ci maanaam ci wàllu taarix rapport yi nga xam ni l'islam am na ko ak politique xam nañ ni l'islam ginnaaw dafay diine joo xam ni dafa bàyyiwul dara ci jëmmi doomu aadama te définition yi nga xam ne jox naa ko politique yi tamit gis na ni mu ngi jëm ci rek mbiri doomu aadama yi kon ndekete dañuy gis rek ni l'islam ni mu amee volet social amee ko volet culturel amee ko volet éducatif amee ko volet philosophique amee ko volet scientifique noonu la ko amee volet politique noonu la ko amee kon benn pàcc la ci biir diine l'islam ci li yàlla bëgg ñu dox ko doxal ko doxale ko loolu yi tamit dañ koy jële ci diine loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee yi tamit diine ji di mate ci moom non seulement ab yonente la loolu sikki sàkk amu ci waaye tamit moom moo daan ki daan jiite xare yi moom sallallahu alayhi wa sallam moo doon chef d'état-major général des armées waaye tamit moom mooy ki nga xam ni moom moo leen dëgg la naam moo daan jiite ci jàkka ji tamit waaye moom moo doon chef d'état bi ndax la première constitution bi nga xam ni répertorié nañ ko mooy la constitution de Médine la constitution de Médine ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee Makkatul Mukarram gàddaay dem Médine fekk na fa ay ñeneen nit ñoo xam ni
duñu ay jullit te fawuñu dëkkandoo. kon ci deuxième définition bi ma doon jox politique muy constitution boobu ko xam ne bind nañ ko xaatim nañ ko ngir mu mën a régler seen i jëflante seenu dund ak seenu nekkin ngir stabilité mën a am ba kenn ku ci nekk mën a dund te doo yàqal sa morom doo tooñ sa morom. kon première constitution boobu ki ko def ndawal yàlla la mooy ki gën ci mbindeef yi. kon loolu lu am solo la ba ci moom bi mu fi jógee sax ak ku mel ni ñeenti xalifa yi nga xam ne ñoom ñoo ci topp tàmbalee ci Seydina Ababacar Omar Ousmane ak Seydina Ali ñoom ñëpp yàlla na borom bi dolli seen i ngërëm ñoom ñooñu kenn ku ci nekk gis nañu taxawaay bi nga amoon ci loolu teqalikoo gi amu ci ba xëñ na ay jafe-jafe am fitnatul kubra ba am ay dissension yu bari yu am ba xam ne yeneen dynastie ñëw xëñ na suppléé leen Bani Umayya ak les Abbasides ba ci ñi ci mujj nii rek muy les Turcs ottomans nga xam ni 1924 la ñuy soog a daaneel loolu 1924. te ma nettali ci benn sew-sew bu yéeme li waral ñun danañ faral di jàng alxuraan bu lu baree bari waaye damaa yaakaar ni settantal gi léeg-léegi dafay xaw di des. dafa am ñaari principe yoo xam ni dafa nekk ci alxuraan muy principe yoo xam ni it dañ koy dugal ci sunnatullahi nga xam ne loolu deesu ko dindi loolu bokk na ci li ñuy wax les lois naturelles. benn bi mooy borom bi mu ñuy wàccee bi ñuy wàcc suñu maam Aadama di war a jóge àjjana ñu wàcce ko ci kaw suuf moom ak Iblis suñu maam Aadama ak soxnaam Hawa. borom bi dafa ko am lu mu ko wax lu am solo waxul naa ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin. kon mu mel ni ñoom ñaar dañoo war a wàcc waaye nag bu ñu wàccee du ñu wàcc ci ak lëngoo akuk cofeel di bëggante ci noonoo la ñu nekk noonoo loolu nag ba mu soob borom bi subhaanahu wa taala kon principe boobu nañ ko jàpp muy un. deuxième principe bi ci des it te topp ci te muy bu am solo itam mooy ñooñu noonu yàlla yooyu ak ñamu njaboote ak ña ko toppal muy seytaane dafa am lu ñu ci xibaar bu ñu ci jox boo xam ni duñu deñ mukk ci di ñu xeex ba bu ñu ko mënee ñu génn ak topp maanaam ñu murtat wal iyaazu billah wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yuruddukum an diinikum in istata'u kon ñoom ginnaaw duñu denc duñu xeex loolu mooy information bi ñu jox loolu du lu ñuy làmbatu du lu ñuy sikki sàkk naan nañ ko dem vérifier est-ce que amee nii wala amewul nii loolu mooy li am kon xeex boobu mi ngi am loolu lañ yàlla wax xeex bi mi ngi am waaye tey bari na jullit yoo xam ne boo leen laajoon xeex bi mënuñu la koo leeral nu mu demee waaye xeex bi mi ngi am wa illaa bu xeex bi amatul wala jàpp nañ ne amatul ñoom lañ bëggoon ci ñun dañ ko am wala hiyaazu billah mooy génn nañ ak topp wa illaa ñoom ñu koy defee ci anam yu ñu xamul loolu nag dana feeñ ci deuxième point bi mooy bokk na ci gis nga bokk na ci bi ñu bëggee daaneel la puissance islamique bokk na ci guerre mondiale bi képp li taxoon ñu taal ko loolu bokkoon na ci te pourtant nit ñi xamuñu loolu dañ lay jox yeneen naan la cause directe ak indirecte yi ay lan benn duc bu Autriche bu ñu rey ak benn nangam ak nangam guerre bi enjeu yi ëppoon na loolu gën naa xóot loolu parce que boobu gis nañ ni ñoo ngi taxawal Arabie Saoudite depuis 1744 taxawal nañ ko mu daanu te boobu bëggoon nañu filtrer éliminer njabootu yonent bi teg fa benn pouvoir boo xam ne si dafay nekk ci système mondial bi ñu daaneel ko dawlatul osmaniye yabal waa Misra ñu dem mati leen jële leen fa ñu indiwaat installé waat ko une deuxième fois ñu yabalaat fa mbooloo dumawaat leen moo tax troisième fois bi avant ñu koy installé dañu nañ fexe parce que tant que dawlatul osmaniye mi ngi nekk ci kaw suuf li ñu bëgg ci suufu Hijaz du mën a am léegi li mën a nekk mooy nañu fexe ba disloqué ko dëgg la naam ci siècle bu mujj bi xarnu bi moom empire bi xawoon naa moribond waaye bi guerre mondiale bi jeexee kañ la am 14 15 16 17 18 1918 19 20 23 21 22 23 empire bi daanu dawlatu Osmaniya ñu éliminé ko 1923 parce que ñun duñ faral di gëstu bu bari duñu dem it ba au fond des choses guerre boobu dafa jeex rek empire bi daanu empire kii dawlatu Osmaniya
1923 1924 ñu supprimer xilaafatul islam amatul ci kaw suuf parce que bi mu daanu rek effectivement xilaafa gi day daanu aussi ndax dañoo lëkkaloo moo waral d'ailleurs bokk na ci nax yi ñu nax yi ñuy nax toujours dañu berne naan ñu le spirituel et le temporel man su ma toogee fii di wax Ababacar Mboup jëmm ji c'est parce que ruu dafa nekk ci biir jëmm ji waaye bu ruu gi génnoon léegi dootuñu wax Ababacar Mboup danaan néew bi ñoom nag dañoo bëgg a teqale ñaar yooyu le spirituel et le temporel naan la temporel bi ñii ñoo ko gérer ñooy nit yi àdduna yi spirituel bi sëriñ si ñoo ko gérer nit yi diine yi mooy beneen pàcc bi mais boo ko teqalee amatoo jëmm ju mat ku dee nga yor parce que duñ teqali ko yeneen yi teqale wuñ ko woon saaba yi sësoon ci ñoom teqale wuñ ko woon waaye ñoom ci seen xarañte fexe nañ ba teqale ko daan ni leen léegi yéen féetewoo leen tabax jàkka yi rek ak woote bis yi su ko defee ngeen waar nit ñi ci yàlla waaye liy doxal mbiri nit ñi nag moom ñun ñoo ko yor ci suñ loxo te danañ ko defee defiin wu ñaaw woo xam ni képp ku bëgg lu baax wala nga am ngor dara da nga ko seexlu waaye loolu war ta jaaxal jenn doomi daara ndax xam nañ ni léeg-léeg daara ji ñu teg aw ñam gaa yi sant si la ak jaxatee ak tureeg yooyu xool ñam yu xam ni lii seen xel dalul maanaam du leen doy da ngay gis dongo boo xam danaan xaax ni ci tëf su ko defee ñi ci des yëlëb seen loxo lu mu ci jublu ñu bàyyee ko ñam yi mu lekk ko loolu la politiciens yi def dong di ñu jëlaat ci tamit yeneen misaal yoo xam ni boo ko xoolee da nga gis ni politique amee solo ndekete te ñu xaw koo ginnaawal ndeke te mën naa am jeexit ñun ci sunu dund mën naa am sunu jeexit fi nekk nii sax ci ëllëg da nga gis nit ñi tey li ñuy wax seuil de pauvreté bi nekk ci biir réew mi maanaam ñàkk gi ni mu tolloo mën naa am na ñoo xam ne nag li may wax mën na leen a jaaxal waaye ñun ñi nga xam ni daanaka ci nit ñi waxtu wu ne ñoo ngi dem barab bu ne ci réew mi dañ fay dem nit ñi ci coono yu metti lañ nekk te xam nga loolu lan moo ko waral ginnaaw dogalu yàlla lu yaatu la ndax yudabbiru am na mina samaa ilal ard yamhullaahu maa yashaa'u yusabbitu wa indahu umul kitab lu ñu gis mu am yàllaa ko dogal dëggal naam ca kaw wàcce ci suuf waaye nag yamhullaahu maa yashaa'u yusabbitu dana ca soppi lu ko neex saxal ca lu ko neex loolu sëñ Abdou Lahad moo ñu waxoon ni loola na muy demee mooy mi ngi aju ci taxawaayu nit ñi ni nit ñi di taxawee moo tax yàlla di ci soppi ak di ca saxal ndax dafa am ay dogal yoo xam ne yàlla dogu na ci waaye am na dogal yoo xam ne yàlla doguwu ci yooyu mu doguwul nag muy ci mbiru nit ñi tey jii nit ñi Sénégal nan lañ mën a xemme men dañoo bëgg a dem États-Unis mu jaral la nga jël ay millions yu bari def ci ngir dem ci am réew moo xam ni boo demee da ngay départ ci zéro ndax foofa ñoom fexe nañ ba politiquement organiser na seenum réew nos nañ ko teg ko ci aw yoon ba nit ñëpp a bokk am chance man nga faa jariñu te boo dellusee mën ngaa jariñ it njaboot nga bàyyi woon ci kaw suuf li waral mënta am Sénégal gi muy politique bu tegul ci yoon rek misaal bi ma ci joxe sànq bokk na ci ni ñuy investir ci politique bi waaye ak niñ koy pratiquer yi tamit bokk na ci li tax réew mi mënta décoller mënta dem ci kaw ba tey ku falu say bokk yaakaar ni yow ñoom it dañoo war a falu ku falu say xamee yaakaar ni ñoom it dañoo war a falu ku falu say jegeñaale yaakaar ni ñoom it dañoo war a falu ba Sénégal rek la ñuy gis ñu ni wàcce nañ am ministre ay dëkkandoom wala ay jegeñaaleem génn ni dañuy marche ndax jàpp nañ ni mbirum teraanga la mbirum tedd nga la alors que demeewul noonu ci Sénégal rek la ñuy gis nit ñi ni ko dañ koy nommer ci poste boobu ay bokkam jóg di tàccu ni ko da nga tekki ndax lan lu ñëpp maase bokk ci ngay am accès te sañ ngaa dem tibb ko këpp kees ga jël def say poos politique bu tegewul ci yoon rek te loolu bu fekkonte ni réew mi tey jii sëñ Abo mii dañ ko koo dénk muy xëy di yeewoo ca pale bee am na loo xam ni fukki junniy xelam xalaatu ko ndax am na loo xam ne si dana ko rus am na loo xam ne dana ko jomb am na loo xam ni am xelam bu ko dajoon sax dana ko tuub ba noppi ñi mel noonu bari ci réew mi waaye daan ni li ñëpp di maase bokk ñun danañ ci téye suñ loxo ñun suñ yoon newu ci ah kañ sa yoon a ngi ci kañ ndax wax naa ni politique bokk na ci définition yi ma joxe lii ñuy def nii sax fi mu nekk nii génnul ci politique génnu ci
lépp lu aju ci mbirum mbooloo rek ak nees koy noseek nees koy saytoog na muy jëmee kanam rek loolu lépp ca la bokk. kon ñàkk gu metti gi sax nekk ci réew mi dara waral lu ko lu dul politique bu tegewul ci yoon, ay acteurs politiques yoo xam ni nawloowuñu seen askan, acteurs politiques yoo xam ni li ñu dono taxaw fa tubaab ya taxawoon ñoo ngi xoolee ay bët ni tubaab yi doon xoole fi mu nekk nii seen mbokk yi ba tey, muy nga xam ni si système colonial boobu moo am ba tey. te lii lu ko mandargaal lu baree bari la, ba ci boo demoon ci prison yi fi mu nekk nii da ngay gis ni ñu tubaab yi doon traité ci dinu toroxtaange googu fi mu nekk nii dañul ba tey. salle boo xam ni fi mu nekk nii 5 mètres sur 5 la wa 5 mètres sur 4 nga jël téeméeri nit ak nangam teg leen di leen paqueté ay nit, kii day roofu nii kii roofu nii nga leen di roofante fi mu nekk nii nga xam ne kenn ku ci nekk ni nga tëdde noonu ngay tëdde ba fajar doo wëlbatiku. am na ñoo xam ne dañuy xaar taxaw ba ñuy nelaw ba noppi ñoom ñu soog a tëdd nga yëkkati leen nga ne loolu da nga koy def ak ñoo bokkal menum réew, parce que noonu la tubaab bi doon traité nit ku ñuul. bu ñu moomee suñu bopp kañ loolu xanaa xadd fakk kab laa lañ wax jéng yi war naa dagg. waaye gis nga conception boobu ci politique ba tey sax dañut, muy politique pénale bi ak politique carcérale boobu nga xam ni am nañ ko ba tey jii mi ngi dox ci biir réew mi ak yeneen yoo xam ni su ma ko toppee du ma fi jóg, mi ngi dox ba tey. loolu yi tamit di jafe-jafe boo xam ni am na bu interpellé képp koo xam ni gëm nga yàlla gëm bis pénc ba, ndax doomu aadama dafa am responsabilité bu rëy ci kaw suuf, muy wuutu yàlla ci kaw suuf si. wuutu googu nag da ngay gis ni kon principe bi li ko laltaay lépp politique la, ndax da ngay saytu dafa am li ñuy wax ay règne yu nekk ci kaw suuf, muy le règne animal, le règne végétal. lenn lu ci nekk am lu ca war, mooy lan, ban rôle la am ci kaw suuf si, lenn lu ci nekk rapport yi ñu amante lan la, loolu lépp nit mooy ki ko war a xam, war koo saytu, te yàlla xamal na ko. léegi nag ñi nga xam ne si am nañu fi mu ne pas-pas bu wér, am ay valeurs yoo xam ni yooyu la ñu gërëm, ba noppi tamit am yoon wu leen rëddal, muy ñetti principe yi nga xam ne si danaa ci dikk léegi ci kanam, muy foi mbirum pas-pas, loi mbirum yoon, ak valeur. yow yii lenn lu ci nekk jéggaani woo ko, am nga la ca gën, ba noppi ni nag ni liy doxal li ñëpp maase bokk, man seppi naa ci sama loxo. man jàpp naa ni jafe-jafe la, jàpp naa it ni erreur la. contexte mënoon na koo justifier nag, maanaam contexte jamono mënoon naa tax taxawaay boobu mën a am jamono, waaye fii ñu toll moom jamono dépassé na loolu. ndax su fekkente ni man damaa jël misaal ci ku mel ni Cheikhul Khadim, ñëw na moom jenn jëmm la, fekk na fi ku fi doon ab buur, administration coloniale bi mate na la, rey na la, génne nañ la, jël na sa njaboot tabax ay l'école yoo xam ni école des fils de chef la ko tuddee. maanaam dañuy soppi sam xel, xam na ne doomi buur nga woon, waaye dañ lay tabax ñoom ci seeni valeur, soppi sam xel nga continuer yor doole jooju, waaye ci di leen servir, di leen liggéeyal. école des fils de chef mi ngi woon fii. loolu sëñ bi loolu bu ko jàngatee xool ko, gis it ni bu dee ci wàllu diine gis nañ fi ñu baree bari, Mamadou Lamine Dramé ak ña leen jiitu woon, gis nañu li dal ci seen kaw. kooku da nga gis ni sëñ bi moom kenn d'abord booba Sénégal xeex naa xeex ba boo jógoon ni nit ñi jóg leen ñu xeex sax xeex bi nit ñi ndax amati nañ sax énergie bu ñu xeexee. ñaareel bi tamit force bu mënoon a dékku puissance coloniale bi amu fi woon. kon da nga gis ni stratégie bi sëriñ bi jëloon mooy léegi fexe ba liggéey ci nit ñi, ñu tabax leen, ñu am ay nit ñu nite ci niyatul xayri, fihlul xayri ak xawlul xayri. suñ leen tabaxee ba loolu war a nekk ci ñoom am jeexit, léegi ñu jóge ci kër yi daje ci pénc mi, pénc yi mooy réew mi, kon ñooñu war nañu am taxawaay ci réew ma, waaye nag waruñuy langaamu rek comme li ñuy def ci nu ñu koy waxee ci garage yi. maanaam oto bii di Sénégal daal ñun fas yéene nañu moom du ñu doon chauffeur bi, du ñu doon sax apprenti bi di fëgg ak may ko fu muy wàcc ak fu mu dul wàcc, waaye ñun daal danañ ab coxeur la ñuy doon. posture boobu nag bokk na ci yenn nat yi nga xam ne si yàq na, indi na ay jafe-jafe ci réew mi. maanaam man daal xëñ na sama intérêt bopp rek, wala sama intérêt man ak ñi ma gën a jege. am réew doxewul noonu, l'intérêt général dafa war a primer ci leneen lu mu mën a doon fi mu nekk nii. loolu mooy waral nit ki tey su feebaree du am jafe-jafe. gis nga Sénégal am na ay feebar yoo xam ne ku mu fi dal da ngay faatu,
ndax ñi yàlla dogal ñu mën a am possibilité yàlla wërsëgale leen ñu am moyens yi mën a dem faju ji bitim réew ak ñi nga xam ni jege nañu ñi yor nguur te moom ñu mën leen cee jàppale ñu dem faju ji bariwul te pourtant politique bi bu tegee woon ci yoon loolu foo wëlbatiku da nga mën a dem faju Sénégal man bu ma génnoon réew mi tey jii dem dugg Espagne te aw ma benn kayit nga xam ne clandestin la jàngoro dal ma bu ma demee hôpital bu ma njëkk a dem danañ ma faj ba ma wér ñu soog maa laaj man na maa fay mënu maa faj ba te pourtant ñoom duñ ay jullit sax waaye politique ba teg nañ ko ci maandute rek ba yëf yi kenn defu ko sa alali bopp waaye lu ñëpp maase bokk la nañ seet na mu gën a yaatoo ba njariñ la gën a yaatu fi ñëpp malheureusement loolu gis nañ ni jafe-jafe la kon loolu bokk na sur le plan international li ma ci wax so ak ci biir réew mi it galgal bi nga xam ni colon yi bàyyi nañ ko fi ba seexlu loo ñu ko théoriser la ñu ñaari baat muy le temporel ak le spirituel le temporel daal ni mooy ñi nga xam ne ñooy saytu mbiru nit ñi seen wér-gi-yaram seen koom-koom seen sécurité kaaraange gis nga rek dëkk bi mu demee ba am fu mu toll Cheikh Abdoulaye dafa sàkku ñu indi fi gendarmerie spéciale kaaraange googu ñiy politique ñoo ko yor sëñ Saliou dolli ci ab police gis nga tey am na gën nañ ko yaatal fi mu nekk nii yaakaar naa am na kii bi nekk fee nu mu tudd sax escadron bi ci yoonu Ndakaaru wa kon gis nga loolu yi tamit ñii politique ñoo ko yor kon ñu ni ñiy saytu kaaraangeeg nit ñi ñiy saytu fi mu nekk nii nit ñi seen alal bu ñu ko dugalee fenn ñu mën koo sécuriser ba mu mën a tonawu ñii saytu fi mu nekk nii nit ñi seenu dem ak seenu dikk ñuy leen yéen a yor wàllu temporel yéen ay niti àdduna yi yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a sell yéen a baax yéen ay wàllu diine ji yéen moom yéen wàllu spiritualité bi yéen moom bu leen toppatoo jëmm toppatoo leen ruu rek loolu ay naxaate la de ay naxaate la ndax ak sell ci Seydina Muhammad la mën a yem te doon na toppatoo ñaar yépp daf ci am problème yoo xam ne si contexte moo ko waraloon te misaal naa ko léegi nii ni sunu mag ñi ñu jiitu ni ñu taxawee rek la ñu waroon taxaw il fallait ñu am benn masse critique tabax mbooloo moo xam ni danañ am pas-pas bu wér xam li tax yàlla indi leen ci kaw suuf si bàyyi leen fi xamit ni dañoo war a dundal suuf xamit ni war nañoo fexe ba suuf du yàqu ñooña taxaw ca loolu te loolu politique moo koy def masse critique boobu fi mu ne am na fi mu ne boo xoolee sénégalais yi dañuy wax ni 95% de sénégalais ay jullit lañ te sëñ Mountakha wax na ko ci benn discours am jamono yi la ci gannaaw rek nee na 95% yoo xam mënuñu loolu jooytu dong nan ma wax jullit ci Sénégal lan lañ fi man jooytu dong nañ ñu dimbali nañ ñu jàppale nañ ñu tin nañ ñu dong ki nga koy ñaan kañ la doole ji yaa ko jox di ki nga koy ñaan kan la état man mii ci état laa bokk ñëpp ci état lañ bokk bu dee peuple bi man ci peuple bi laa bokk bu dee nation bi ci nation bi laa bokk institution yi ñu fi taxaw di ko saytu yi tamit institution yi benn bu ci nekk li muy incarné doole jëm am askan wi ñoo ko jox kon ki ñuy wax mu dimbali ñu kan la ki ñuy wax mu taxawuñu kan la un régime peut passer c'est vrai man bokkuma ci régime bi un régime jàll na benn régime dëkk bi waaye ñii ma njëkk lim yëpp lu ci nekk ci laa bokk kon gis nga ni dëgg-dëgg ci xare boobu ak dynamique boobu ñoom ci lañ nekk posture boobu ba noppi fexe ba di xeex ak ñun ci loo xam ne ñun duñ ko xam te bi ci gën a metti nag léegi suñu doole la ñuy jëfandikoo suñu alal la ñuy jëfandikoo xeexewaat ñu ko ci fànn bii may waxee nag laa wax nañ bàyyi xel bu baax prisme bi may waxee ci prisme bi may waxee suñu xel ak suñu xam-xam ak suñu doole la ñuy jël yi tamit fi mu ne di la waat ñu ko dañu ko xeexe loolu moom mooy deuxième point bi ma ñëw nag ci troisième point bi jël ay cas yu concret ci wàllu politique ak diine xam nga ñoom ñaar ñëpp dafa am ci ku nu daje muy kenn ki muy nit diine civilisation la boo xam ni téere bi nga xam ni moom mooy téere yëpp tënk leen mujj a wàcc matale bàyyiwul dara borom bi daf ñu xamal ni daf ko wàcce ci yonent bi waaye ci nit ñi dong la ko jëmee wàcce naa ko jaarale ko ci waaye ci nit ñi nag laa ko jëmee loolu kon tegtal la bu leer ci ni cible am nit ñi la politique yi tamit
bokk na ci définition bi lañ ñu leeral léegi mooy ndekete moom saytu mbirum nit ñi la. léegi nag nañ jël def analyse moom ci fànn yooyu kon ginnaaw daje nañ foofu ñu xool ba xam loolu dans la pratique lan lañ ciy gis lan lañ ciy seetlu. mën nañ ci jël ay pàcc yoo xam ne yu am solo la maanaam ci wàllu par exemple droit wala boog aspect juridique mën nañ ci jël ci yeneen tamit volet éducatif ak yeneen ak yeneen. bu dee tey jii ci wàllu yoon politique bu Sénégal wax naa ko sànq constitution article 4 bi dafa wax ni nañu taxawal ay daayira nañu taxawal ay mbootaay yoo xam ne ñoom rek ñoom ñoo mën a yor réew mi waaye nag bu ci yàlla am cër nañ ci génne yàlla nañ ci génne lépp lu bàyyi ko ca yàlla te ñi koy def ñooñ yàlla lañu gëm nañu loolu ca lañ tënku itam. léegi ñu ne kon suñu source du droit mënuñoo ñàkk kat yoon ndax ku wax politique wax pouvoir ku wax pouvoir wax vision politique wax justice atte wax yeneen yu baree bari yoo xam ni dana laal lool. waxtu bi gaaw na di 15 minutes kon baax na waaw kon nee nañ 15 minutes des te dafa am élément boo xam ni moom dafa maa ñor bëgg naa ci taxaw léegi kon misaal yi ma doon jël dama koy gàttal ci benn rek te tëjee fi ma doon wax sànq ni misaalu wàllu droit xam nga tugal mooy tubaab bi fi ñëwoon notoon ñu ba ñu ni léegi moom ngeen seen bopp ñoom ñibbi nañu te mel ni dem nañu te demuñu ñoo ngi fi ñoom seen source du droit ñoo ngi ko jëlee ci ñett yi may bëgg a wax mooy la Magna Carta britannique la déclaration universelle américaine la déclaration américaine d'indépendance ak la déclaration des droits de l'homme et du citoyen bu France bu 1789 ñett yi mooy seen source du droit ci la ñuy sukkandiku waa léegi ñoom bu ñu sukkandikoo ci lii teg seen ay code teg muy le code civil le code de la famille le code pénal code de procédure pénale code yi nekk ci biir yëpp code des obligations civiles et commerciales et cetera code yu baree bari la lenn lu ci nekk xam nga fan lañ koy roote ci lii ma lim waaye du ñu dellu ci alxuraan du ñu dellu ci sunna du ñu dellu ci lu yàlla bëgg wala mu bëgg ku koy def te pourtant ñi ñu koy defal ay jullit lañ kon gis ngeen jafe-jafe bi muy njëkk a posé kim ne bu nee léegi nag génn ci dimension théorique bi ñëw dans la pratique jafe-jafe yi muy tàmbalee am nga xam ne kon yaakaaroon ni moom amul influence ci sa diine waaye am na ko ci ni ñuy bëgg a banaliser yëf yi kilifa diine yi ku wax kilifa diine yi kilifa diine moom kañ dafa fekk ni dañ leen a waroon a jox pouvoir boobu ni leen ñun lee yéen lañ atteloo suñu àdduna institutionnaliser ko maanaam bind ko ci constitution bi bu boobaa bu réew mi lëjee te ñoom jéewuñu ci seen rôle bu boobaa ñu mën leen interpeller mais ñun joxuñu leen responsabilité joxuñu leen benn responsabilité wala mission institutionnaliser wuñu leen ba noppi bëgg léegi ñun suñu lëjee suñuy lëjalante suñu biir ba noppi dañ leen léegi responsabilité kay ñu teg leen ko seen kaw malheureusement ñu bari tamit mel ni dañoo topp ci biir loola ci biir njaboot gi te loolu yi tamit lu extraordinaire lu dangereux la ndax yaakaar naa ni acteurs politiques yi am na ci ñoo xam ne ñoom nee nañ seen yoon nekku ci taxaw nañu dugaluñ seen loxo waaye am na ñoo xam ne si ñoom mel na ni dugg nañ ci biir langu politique yi te duggiñ léegi ci langue politique yi it man yaakaar naa ni war nañoo interroger wu ñoom ana lan lañ soppi ci defin politique fi mu nekk nii par rapport ak nit koo xam ne jóge nga foo xam ne dañ ni fu baax la def nañ ci yow lañ war a def ci yow am nga ay valeurs yoo xam ne incarné nga ko waaye dugg nga ci làng ga ana lan nga ci soppi ci offre bi ci jëf lan nga ci soppi lan nga proposé loolu yi tamit ñi ci dugg baax na ci ñu rassuré ñu pour ñi nga xam ni si dugg ñu ci yéen ñu mën a xam ñi nga xam ni nag dañoo dem bootu nag ci ay parti yi tamit ragal naa ni xëy na ñoom liñ mën a soppi xëy na du bari waaye tamit question bii ma posé ñii dana valable ci ñoom ndax
dafa am loo xam ni évidence la lenn nag ci ñi may dégg xam nañ lii may wax nii man mi ñuy waxit man xam naa ne xam nañ li may wax nii mooy système bii ni ñu ko nosee dafa am lu làmbu ci biir am lu ne ca ginnaaw kon nag képp koo xam ne si am nga ci ñetti points yi ma waxoon sànq muy wàllu foi loi ak valeur te loolu mënoo ñàkk am nga loo gëm am na loo jàpp te boo duggee ci biir système bi am na leneen lu ñu la gëm loo lu wute ak ngëm gii ñu waxoon moom xaw ma ngëm nga lu muy doon waaye bul jàng suratul mu'minun moom bokku ci beneen bi tamit bu fekkente ni ay loi la joxe naa ci benn misaal léegi waxtu wi ma tënk moo tax yaatalu ma ko waaye da nga gis ni loi yi ñuy teg tudde ko turu xoromu muy le droit positif xam nga positif da nga koy opposé ak négatif positif mooy lu jub droit positif mooy lu jóge ci tubaab yi léegi droit négatif fu mu jóge kon ci wàllu foi ak loi gis nga problème di am waaye bu dee ci wàllu valeur itam dañ naan la les discours politiques ou bien les engagements politiques n'engagent que ceux qui les croient promesse politique maanaam politicien li mu wax ak yow maanaam ki ko gëm dong la engagé waaye moom mi ko wax sax engagé wu ko kon gis nga ne serait-ce que ñetti éléments yi donc bu fekkente ni moom lañ jël ngir tënke ko waxtaan wi dinañ gis ni kon ab jullit bu ci doon duggit moom dana invoquer beneen foi dana invoquer yeneen loi dana invoquer yeneen valeur ndax ñoom la ñu gëm mooy la fin justifie les moyens l'essentiel nañ àgg ci lañ war a àgg rek nuñ ca àggee baax na te ab jullit sañ loolu normes yi tamit les normes juridiques lenn lu ci nekk dafa am substance dafa am foo xam ni fa nga koy tiiree mu ci alxuraan ak sunna waaye jëmmi valeur yi nga xam ni moom ngay incarner muy ak mbaax mënta génn mukk wa innaka la ala xuluqin azim ñett yii moom mooy paradigme yi nga xam ne si moom la nit ki war a sukkandikoo téye ko pour mën a maintenant nag dugg ci landerneau politique bi ngir mën a nag nekk ci service u nit ñi acteurs politiques yi tamit ñu invité leen ci xam ni réew mi ngi toll ci situation bu xaw a critique ñu bari am nañ ci ak jaaxle ñoom seen responsabilité engagé wu na ci réew mi kenn lañ ci walla ñenn lañ ci buñ doon seddoo réew mi ñoom ñoo fi gën a tuutile kon buñ engagé réew mi ci fitna joo xam ne bu ci duggee mën nañoo xam fu muy tàmbalee waaye mënuñoo xam fu muy yem pour ñeenti raison yi ma lay bëgg a wax te déjà benn bi tàmbali na mooy réew moo xam ne dafa nar a am instabilité nit ñi li ñuy njëkk a wax mooy ni suñu alal dootuñu ko fa def te loolu ñi koy gën a yëg mooy Samba Suram Gay Si muy benn ñaareel ba bu confrontation amee da ngeen gis ni ci sama maas geeg ñun Samba Suram Bali yii ci lay gën a metti ci ñun ndax ñun amuñu passeport diplomatique mënuñoo jël avion génn réew mi amuñu fu ñu dem waaye tamit deret ju bari nar ne fee tuuru ci bu confrontation amee ndax bu fekkente ni kii nee na man sama bakkan da nga ko jël mbaa ma jël ko def naa sama testament kii tamit ni l'état moom force restera à la loi mooy kenn ku ci nekk nee nga du ma reculer sama tànk du dellu ginnaaw moom compagnie day daal di tàmbali waaye nag am na ñaar yu ma ci gën a tiital te foofu lay daaneel sama kàddu benn bi mooy bu loolu amee l'affaissement de l'état dana am état dootul am Sénégal te état bu amul Sénégal xam nga mooy lan conférence bii bu état amul dootuñu ko mën a defaat ndax état mooy garantir l'ordre public la sécurité des biens et des personnes état moo koy garantir état day affaissé wu ku ci nekk yaay doon sa policier bopp ku ci nekk yaay doon sa gendarme bopp yaay gàddu saw yet mbaa jaasi mbaa semiñ mbaa fital xool na ngay lijjanti sa bopp loolu état bokk na ci li muy réglé te confrontation bu amee état day daanu beneen bi ci des nag te gën maa métti gën maa tiital mooy bu confrontation amee raayab l'islam dana gën a jege suuf kilifteef dana gën a ñàkk ci biir Sénégal gi ndax kilifteef autorité kàddu la am te gis ngeen ni confrontation amagul ñoo ngi tàmbali fi mu ne di joxoñ kilifa yi te bis bu amee itam dana tax kilifa gu fi waxati sa kàddu googu fa mu daan yegg dootu fa mën a yegg ñi ko daan dégg dootuñu ko dégg te lii may wax foofi dem ci kër yépp da nga fa gis ay tegtal ak i misaal yu tàmbalee wane lool ba tax na kon ñépp a war a fexe ba mbir mii ñu xamal acteurs politiques yi nii moomuñu réew mi
amuñu droit ci engagé réew mi ci impasse ndax ñoom am nañ moyens yi génn waaye ñun amuñu ko te suñu kilifa diine it ñoom mënuñoo dem fenn te ñoo fi nekk di yor njaboot gi di leen yiir di leen aar ñoom mënuñoo dem njaboot gi mënuñoo dem kon yaakaar naa ni wareef naa wax ak ñoom ci kenn ku ci nekk la nga war a lijjanti nga lijjanti ko te dëppale ko ak yoon te bañ a engagé réew mi ci fitna. benn mbokkum guinéen dafa am sénégalais bu mu dajeel di waxtaan ak moom Kolda ni ko dama dégg ngeen di wooloo xam ni bis bu leen wuysee da ngeen ci doyal mu ne ko lan la mu ne ko man de Guinée laata muy toj bokk naa ci milliardaires ya fa nekkoon mu ne ko tey fii nga ma fekk maa ngi nii di attaayal sëriñ bii mu ne ko waaye gis nga ba réew ma tàkkee la njëkk a am mooy police moo dul amati police mu ne ko dañuy ñëw sa magasin taxawal ab oto ñii yor ay fetal ñii yor ay jaasi ñu roñ magasin bi yëpp ku la koy fajal kan moo la koy fajal justice amatul police amul gendarmerie amul nee na bu ñu ko roñee ba pare bu leen neexee ni la tell bal bu la neexee gor lay jaasi bàyyi la fa nee na am na ñoo xam ne duñ ci yem dañuy dem ba ca sa kër jël coffre-fort ba ku fay jigéen ñu teg la sa kanam nee na lan lay teg sëye la ci sa kanam buñ noppee ñooy góor ñu dóor leen ay bal rey leen jàll ci geneen kër def ko fa loolu mooy état bu affaissé man nag yaakaar naa ni lii ku xam ku nekk war ngaa xam ni du jàmm ci fenn rawatina du jàmm ci réew moo xam ne ñëpp benn bopp lañu ay bokk lañu kon acteurs politiques yi nañu xam ni réew mi ñu ne ñëpp ñoo ko bokk nañu bàyyente xel te kenn ku ci nekk xam ni liñ lay séenteewu mooy nga liggéey réew mi jariñ ko mais pas nga yeefi fitna ak nga yaatal ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Aboubacrine jërëjëf ci waxtaanu am solo yi xam naa waxtu tënku yi moo tax waaye li nga waajaloon ëppoon na lii waaye teewutit ni nga ubbee ak fi nga daaneele rek am na solo goo xam ne jàpp nañ ne ñu teew ci jotaay bi yëpp jariñu nañ ci yaakaar naa tomb bi mu daaneele rek tiital na war naa tiital képp kuy kilifa diine ak képp koo xam ne diine ñor na la nga xam ne lii xew ci réew mi ak ni ñuy doxalee am nga ci responsabilité tàmbali woon waxtaan wi mooy di politique mbirum yàlla la bokk na ci li tax yàlla indi ñu fii ci kaw suuf bokk na ci li nga xam ne moom la yonent bi doon doxal ba réussir ci li mu nekkoon ak gaa yu baax yi jaaroon yépp waaye salteel guñ ko salteel wër ta tax nit yi diine yi toog di leen seetaan buñ toogee seetaan rek fii mu daanelee ci tomb bi loolu mooy am ca boobaa musiba day daal di am boobaa li taxoon yàlla indi ñu fi muy jaamu yàlla dana jafe ñu def ko xam naa xataayu waxtu yi moo tax waaye mënees na ci leeral ci tomb boobu lu baree bari te day mel ne noddu takkusaan gi jege na te am na ay kàddu yi du ñu war a yëkkatiwaat kon sëñ Babacar ñu ngi lay sant bu baax a baax turu Qurratul Ayn turu sëñ Abo ci barab bi nga xam ne miin nga ko saa yi ñu la soxlaa nga ñëw fi nii nga xam ne noonu nga nekk ci ëtt bi ak ëtt yi yoon wi yëpp rek diine jéeg yëpp di ko def ñu ngi lay ñaanal nga daje ci ngërëmal sëriñ bi waxtaan wi am na solo tawit xam-xame na lool mbooloo mi toogoon yëpp ñu ngi ne tekk di digloo di jariñu bu baax a baax ndax li ngay wax dañ cee teg seen bët buñ ko tegul seen bët fii ci réew mi it dégg nañ ko ci yeneen réew kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm comme ni ñu ko waxee woon rek jataay bi dañ koo jagleel njabootuk sëriñ Xamsatu Mbàkke ibnu maam Cerno Birahim sëriñ Seexuna ni ñu ko waxee woon léegi ci tàmbali bi mi nekk ci bopp njaboot gi mi ngi toog nii ànd ak ay rakkam ànd ak taalibe yeeg soppee ñëpp rek ñu bàyyi ko Daarul Muxti ñoom it ni ñu ko waxee woon rek ñu ngi leen dalal ci turu sëriñ Abo di leen sant di leen gërëm bu baax a baax di leen wax dal leen seen ëttum maam kër sëriñ Souhaïbou xam naa ngir njëkkante waxtu wi rek mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ Seexuna sëriñ Abdul Qadir Sill dana jël kàddu lim délégation bi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi ko Daarul Muxti ñëw teew ci jataay bi su noppee sëriñ Mouhamadou Habibou Gaye insha allahu taala dana yëkkati kàddu ci turu njabootu sëriñ Amsatu gi yépp kon sëriñ Abdul Qadir mën naa jege si. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi diini. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi
ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare bu baax ci bis bu màgg bu tedd bi waaye ci barab bu màgg bu sell bi waaye ci weeru màgg bu sell bi di sax Ramadan al mubarak di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou min toog ci atam yàlla na fi suñu borom yàggal ak njaboot ak Serigne Souhaïbou Mbacké gépp ñoo ngi jógee Daaru Muxti ci ndigalal Serigne Xaadim Mbacké ibnu Serigne Xamsatu Mbacké muy xalifaam ànd ak jawrinam Serigne Seexuna Mbacké ibnu Serigne Xamsatu Mbacké ci bis bi nga xamante ni moom la sëti Serigne Souhaïbou yi tudde Serigne Xamsatu Mbacké ndax xam kóllëre gi Serigne Xamsatu seqoon ak Serigne Souhaïbou Mbacké nga xam ni pàkk bi Serigne Xamsatu ay tànkam bari woon na fi lool ba ko xamoon Serigne Souhaïbou xam nga Serigne Xamsatu ba njabootam sax di Serigne Xaadim Mbacké nekkoon na fii daa fi jàng moo tax bi ñu yëkkatee bis bi tuddee ko Serigne Xamsatu njabootu Serigne Xamsatu gi bëgg nañ ci lool te jox nañ ko itte amal nañ ko solo lool itam ndax xam nañ ni loolu lu war a am la moo tax Serigne Xaadim wax Serigne Seexuna ak njabootu Serigne Xamsatu gépp ñu jóg ànd ñëw teew ci jotaay bi Serigne Seexuna bi mu ñëw ànd na ak Serigne Xaadim Mbacké moom Serigne Xalil moom Serigne Xamsatu di doomam ak Serigne Abo Mbacké moom Serigne Xalil ak mbooleem daayira sëti Serigne Xamsatu Mbacké yi Serigne Abdou Khadir Silla teew na fi ak Serigne Ibrahima Diop ak Serigne Maam Thierno Ndiaye mu soxna Maymuna Mbacké ak Serigne Maam Thierno Ndiaye mu soxna Aminata ak mbooleem sëti Serigne Xamsatu yi ñoom ñëpp seen daayira bi def na délégation ànd ak seen waajur Serigne Seexuna ñëw teew ci jotaay bi Serigne Mouhamadou Habib Gueye bokk ci borom xam-xam yi yu bokk ci kër gi tey jëwriñ moom itam teew na fi war a yëkkati kàddu sëriñ bi mboolem taalibe yi tamit ñi nekk Touba ñi ci bari teew nañu ànd ak sëriñ bi gunge ko ci jotaay bi buñ ci tuddee rek Serigne Alioune Badara Sock ak Serigne Xamsatu Gueye ak Serigne Makhtar Silla ma sooge ak Serigne Cheikh Kane ak Serigne Xamsatu Diaw mu yóbbaale mboolem taalibe yi ndax ñu mbooloo bari lan bu dee jigéen ñi tamit soxna Faat Daam Diop ak soxna Moomi Ndiaye moom soxna Maymuna Mbacké ak soxna Maam Say Ndiaye moom soxna Aminata Mbacké di sëti Serigne Xamsatu ñoom ñëpp teew nañ ànd ak ñeneen mbooloo mu baree bari ci jigéen ñi lii nag day wane ni bis bi ñi ngeen ko jox mu yàkkat Serigne Xamsatu xam nañ ni seen kër lañ jëm si te amal nañ ko solo te rëy na ci ñoom kon ñoo ngi sant njabootu Serigne Souhaïbou gi rawatina waa daayiratu Xuratul Hayni ci jëf ju baax ji ngeen jëf ak ci yitte ju kawe ji ngeen am ba jël ko jox ko Serigne Xamsatu Mbacké njukkal ko ci diggam ak Serigne Souhaïbou Mbacké yàlla na ko yàlla gën a jëme kanam kon foofu lañ ci taxaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi sant yàlla bu baax di indi nuyoo ak siyaar ci kàddu sëriñ Seexuna Mbacké mii toog waaye ci ndigalu sëriñ Xaadim Mbacké xalifa Seex Xamsatu Mbacké radiyallaahu anhu waaye nag ñu ñëw teew si di jiital ci nuyoo bi Seex Muntaxa Bachir al xalifa waaye teg ci loxool rakkam ji muy sëriñ Cheikh Mbacké Souhaïbou ak mboolem njabootu sëriñ Souhaïbou yépp waaye beral nag ñaan ak nuyoo daayira bii nga xam ni mooy Xuratul Ayni mos nañ fee jaar sax nun ci at yële sëñ Amsatu Jaxate moo fi indi woon nu kontaan ci bu baax a baax a baax ci lu rëy lii ñu defal ko nitu diine kii nga xam ni buñ doon waxtaane mooy kan tey jii bu noppee
nit ñi dañ ci jàngawaat ay bind yu bees tàq ndax yi daje ci moom dafa bari ngeen tudde ko bis bi xam nañ ni tudde gi yàlla kese kese moo tax du alal du la neen waaye dundal nag kóllëre gi nga xam ni ak ànd gu rafet gi nga xam ne ñoom ñaar àndal nañu ko mook Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhuma loolu ngeen xam ko ba def jëf ju réy ji moo tax sëriñ bi ci njiitul rakkam ji sës ci moom muy sëñ Seexuna ak taalibe yi nekk Tuubaa yi nekk Daaru yi nekk ci gox bi yépp nañ ñëw bu ñu ñëwee kon sëñ am sa bu ñu ko doon xamle rek dañuy xamle ni jëmmale woon joo xam ni maam Thierno Ibrahim waajuram wu góor mi ngi ko tuddee sëriñ Hamza mi nga xam ni daa bokk ci asharatul mubashara fukki nit yi nga xam ni dañ leen a bégal ni àjjana la ñu jëm ak bu ñu ko doon xamle dañuy wax ni doomu maam Thierno Ibrahim la ak soxna Fatou Dame Diop mu sëriñ Massamba Diop Sam mi ngi gën a àdduna 1926 27 sëñ bi jóge fi ci Daaru Muxti yi waajuram maam Thierno moo ko tàmbalil jàng alxuraan ba mu sori mu soog koo jox sëriñ Soosa Njaay sëñ Soosa Njaay nag ku xam maam Thierno xam ay jàngalekatam di nga xam kan mooy sëñ Soosa Njaay fa la ko soog a jëlee mook sëñ Abdourahim Diop yóbbu ko ca nijaayam ja muy sëriñ Diop ngir mu mottilee fa alxuraan jàng na fa alxuraan ba tari te maam Thierno moo ko teel mu tari alxuraan mokkal ko ci la ko soog a indee nag boole koo kenn ci doomam yi muy sëñ Abdul Xuddus mu jàngal ko xam-xam bi mu ko jàngalee ba mu sore nag ci la ko ni damaa bëgg na nga ñëw tànn ba xam da nga dem ci sëñ Mudaa Abib muy fii ci Touba wala sëñ Mahmoudan Koso mu tànn dem ci sëñ Mahmoudan àggalee fa fànni xam-xam yi yépp ñu xaman ko mu géeju nag ci ilmul faraid lool muy xam-xamu miraas ba bari na ay kilifa yoo xam ni ci yoon wi ak ci lislaam ji biñ fi jógee rawatina ci xilaaf ak si Abdou Lahad Mbacké moom la jox ndigal mu miraas leen bokk na ci béréb bii ñu toog tey sëñ Souhaïbou Mbacké moom moo ko taxawu sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom it moo taxawu ginnaawam mu doonoon koo xam ni baykat la woon jàmbaar la woon lool ndax wax na ni bi muy am téeméeri bërigo di ko ñoral ci jamono joojo booba sampagul kër gis nañ mu daa ji lu ëpp ñaar fukki tonnes mooy fukki bërigo lu ëpp 20 tonnes mu daa ko ji deman ba ñiy xëy ci ay toolam machine yi ëpp juróom-ñett fukki machine mu doonoon koo xam ni xelam mii da ci daa jariñ nit ñi di leen orienté di leen jubal waaye di xelal nit ñi ngir xam ni àdduna boo nangoo liggéey jariñu mu tracel la ci xelam mu rafet moomu dëkk benn jóge muy Daaru Gay boo gisee mu am fa ay turandoo yoo xam ni mag lañu léegi kenn ngi ci mbooloo mi sëñ Amsatu Gay mais romb 65 ans bokk na ci turam yi ëpp ay at ci Daaru Gay la ko may mooy xel mu rafet ma ak ñi ko tudde doom te nekkul seen sëriñ tey bu ñëwoon di lim rek ñi ko tudde doom ci waa kër borom daaru ñi am na ñoo xam ni borom daaru leen jur am ñoo xam ni doom lañ ci moom tudde ko doom am ñoo xam ne ay wëllëre lañu tudde ko doom léegi nag bu ñëwoon ci diggam ak sëriñ Souhaïbou moom tey doy waar lool ndax bokk na ci benn yi ñu sëriñ Souhaïbou daana jóge fii dem seeti ko ba jàkk jooju ñu ko tudde ci kër ga bu ñëwee fa la daa jullee mooy barab boobu mu tabax ko tuddee jàkk ji duppee ko sëriñ Souhaïbou nga xam ni bu musaa ñëw fii ci kër gi nii jamono yi xale yi jàng donga yi moo leen di jox bind ak di leen tëyal ba keroog mu fi jóge sëriñ Souhaïbou bëggoon ko lool ba tuddewoon ko lan kàggu xam-xam ndax gaaw a mokkal gi ak ñàkk fàtte gi nun ñii ba ni sogoon nekk tout tànk di màggal si noo sunu baay bee fii lañ ko daa siyaare kër sëriñ Souhaïbou boobu amagul kër gi la nga xam ne moo nekk ci première garage kooku nag kon ñu àgg ji tuddante ay doom waaye àgg ci digganteem ak sëriñ Abdou Lahad bu ñu ci ñëwoon tey jii ndax suñ Seexuna mii toog waajuram sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko jur
te soxna moom mi nga xëy kilifa la ci mbooleem jigéen yi kër gi suñu laat mus na koo yor kon mbooleem magu kër gi ak taalibe yi ak jigéen yi ñoom ñépp ñoo bëgg ci tudde gi nga xam ne tudde ngeen ko bu baax a baax a baax baax gis nañ it lu mel ni mu nekkoon murabbi boo xam ne ñi jaar ci moom mu sampal leen kër te ni mu daa sampale kër ndax xam nga bu fekkee da ngay nekk ku nit ñi daw jëm ci yow buñ ñëwee nga defar leen yar leen jàngal leen wàcc leen ñaanal leen bàyyi leen ñu dem loolu daanañ ko gis waaye déedéet day woo say waajur ni kii seeni mbokk ndax am na ku ma tësa yi ngeen may ko ko bu ngeen gisul mu seet dalaa ñaax nit ñi ci ñu takk ci seeni mbokk surtout jabar ju jëkk boo noppee mu jox la loo liggéeyee soit aw fas wala njëgg wala mu won la yoon woo xam ni Daaru Gay gi am nañu fa dugg ci wàllu am ay nag am ay bëy am ay xar am leneen loo xam ne ci xelam moo rafet mi ci la ko jële ci lañ ko jële ala kulli xaal kon bu ñu doon wax jëmm jooju ak relation bi nga xam ni am na ko bu jigee rek nga wax ma ak njàmbaaram day jël waxtu wu bare ndax wax naa leen lim doon ji ci semence ak yi nga xam ni def na ko ci ay daara xam nga ku gane àdduna 1926 tàmbali sanc ay daara 1955 mooy Dimyaat Dundugeel nee nañ 1971 la fa dem am fa tool yoo xam ni ba tey jii nii sëñ Cheikhouna mii ma ngay doxal daara jooju Darma ak la fa mos a xew lépp ak la muy metti gis nga ko ba léegi noonu bay na fa même ranch du dolli xam nga mu doon ferme boo xam ni waaye terewul daana àgg ci béréb boo xam ni borom suuf si daal danaa léegi ñëwal boo bayee boo noppee nu séddoo wala boo ñoralee jox ma nangam bay na fa même Malem Odar bay na fa Kër Momar Sarr Moustapha tàmbali doon te yàggul mbayum dër nga xam ni ba ci année 80 nangam yi sëriñ mu daaw Balla Mbàkke làqoo sëriñ Abdou Khoudous nekk xalifa bi muy tànni imaam jàngal na ko xam na ko moom la woo def ko imaam ba mu ko defee imaam it mën nañ ni fukki at ak juróom yoo xam ne gisuñu benn jumaa bu mu ci tardé alxames daana ko fekk Daaru Gay waaye leer nanu ni lu guddi xam nga ni sëñ bi day fanaani Daaru Muxti bu ko musaa fekk fiit noonu ku fonkoon diir bi nga xam ni ci lañ ko jox liggéey boobu nga xam ne moom mooy nekk jumaaw Daaru Muxti mu amoon nag relation ak ay boroomi xam-xam lool ba maa ngi fàttaliku 91 ECI bi ñu defoon Dakar Moustapha Cissé moom moo ñëwoon ci moom sàkku ci moom état bi ngir moom mu teew si woon na keroog Dakar sëñ Adi Touré mii mu fas Touré amoon na moom alaaxa te li ko sa sababoon mooy xam-xam ak nangoo liggéey ak xel bu rafet ak yeneen kilifa yoo xam ne tey jii su ma doon lim ñi nga xam ni tuddee nañ ko doom ak ñi nga xam ni bi mu demee bi ñu demee Sëñ Blaat Mbàkke yi ñu moom la woo mu miraas ya te am na ci miraas yoo xam ne nee na benn bis dem na ci miraas moo xam ni dafa ñëw France war a miraas kenn ci ñu war a doon ñëw nuyuwale ko 100 000 francs fulla ji ak xam da ko waat ni ko kaay lii loo ci jublu wax ak moom la mu war a wax ak moom def ak moom la mu war a def ak moom xam nga xaalis dafa neex 100 000 francs yi jox la ko sa xel mën naa bañ a dem ci miraas mi sax wala bu ci demee lew na la parce que dañ lay jox àddiya waaye xam na ni lii ragal yàllaam ak ñaw gum ñëwoon loolu bokk na ci yi nga xam ni daana ko nettali ku jaxasoo moom ku ne da ngay gis lu mel noonu daa nga ko dégg ci moom kon sëriñ bi li ñu tënkoon bari na waaye sëñ Amsatu Mbàkke dafa doonoon koo xam ni maam Thierno teel na koo joxoñ ñenn ci ay rakkam am naa ñu ma ci xam ñoo xam ne sëriñ Cheikh Thiala ak ñeneen ñoo xam ni moom la leen boolee lan ci mu war leen a toppatoo ba sëriñ Cheikh ku ko min sëriñ Cheikh xat yi daana wax lu mel noonu ci diggam ak seen Amsatu Mbàkke noonu la ñu bëree bëri meloon ci moom ci ñi dul waa kër borom daaru waaye yoon wi ak jullit yépp kon ci sunu
tënk rek lii daal la ñu amoon ci kàddu sëñ Seexuna mi toog moom sax la ñu bëggul mu jël kàddu waaye dafa jébbale kàddu gi ni daal ginnaaw teew nga waxal li nga xam ne jàpp nga ni li xaj na ci temps bi rek di nuyu ñëpp gàttal gi tax na ba daanaka leerul xam naa waaye kayit bi bu ngeen ko yóbboo rek man ci am lu leer incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh